kilifteefu sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides sëriñ Abdou Khadir Ndiaye xalif sëriñ Daaru Asan Ndiaye ndigalul sëriñ Mbàkke Mariamu Ndiaye xalif sëriñ Cheikh Ndiaye Mariamu waa daaray Tuhfatul Aïd li taxfiisil Qur'aanil Karim wa tarbiyatil islamiyya Touba Guédé ci njiitul sëriñ Ibrahima Gueye ak mboolem jëwriñ mu àndal liggéey bi ak mboolem way juri donga yi ak donga ya ñoo am mbégte di leen yëgal bisub alquran bu ñuy waajal ca daara ja xale ya mokkal alquranul karim dañoo war a daje ca kanam kilifa ya ak waroom xam-xam ya ak way juri donga ya di tari alquranul karim ca seen kanam ñu leen di sargal di leen njukkal di leen jox ay cadeau bis ba di ajjuma benn fan ci weeru juillet 2022 ca Touba marché Guédé arrêt sareet ya jëm bitigu Seydou bisub alquranul karim bu tedd bu rëy boobu nag mi ngi ko tudde sëriñam soppeem sëriñ Mbàkke Mariamu Ndiaye xalif sëriñ Cheikh Ndiaye Mariamu dara jaale bis ba sëriñ Ousseynou Gaye Touba Guédé ngir moo ko doon jàngal alquranul karim invité d'honneur ya nag moo di njabootuk maam Demba Diarra góor ak jigéen mag ak ndaw ñu di ci sàkko nag teewaayu njabootu Xaadimu Rasuul njabootuk sëriñ Daaru Asan Ndiaye seex yoon wi sëriñ Xabbaan Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke jëwriñ ji saytu njàngum alquranul karim ci diwaanu Touba ak la ko wër sëriñ Mamor Mbàkke ibnu sëriñ Isma Mbàkke ibnu Mamor Diarra Mbàkke borom Sam magi mag njabootuk sëriñ Daaru Asan Ndiaye sëriñ Omar Bousso njabootuk sëriñ Mbàkke Bousso bokki jullit yi ak bokki taalibe yi xarit yi soppe yi dëkkandoo yi wëlëre yi ak am ci jàmm yi soppe alquranul karim sëriñ daara yi nga xam ne dañoo bokk di yëngatu ci jàng alquranul karim ak di ko jàngale jiital ca nag waa rabitatul madarisul quraniya section bu Guédé ci njiitul sëriñ Makhtar Bousso waa rabita bu Touba jannatul mahwa njiitul sëriñ Amdi Diop waa rabita bi section bu Touba Sora ci njiitul sëriñ Khadim Touré waa rabita bi section bu Touba Foras njiitul sëriñ Abdoulahad Jaxate waa daairatu jamaatul xayri lëkkale waa kër sëriñ Mbàkke Mariamu Ndiaye ci njiitul sëriñ Aliyu Sall membre yu góor ak jigéen daairatu soppay sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke bu Touba Guédé ci njiitul sëriñ Saliou Mbeng ak sëriñ Mahmoudan Gaye ak sëriñ Idrissa Gaye ak sëriñ Jili Gaye membre yi góor ak jigéen njabootuk sëriñ Ousseynou Gaye ma ko doon jàngal alquranul karim buy juri donga yi bépp donga bu mas a jaar ci daara yi sëriñ Ousseynou Gaye rawati ñam fa bokkaloon nekk di jàng alquranul karim waa daaray Tuhfatul Aïd li taxfiisil Qur'anil karim wa tarbiyatil islamiyya ci njiitul sëriñ Ibrahima Gueye jëwriñ ñi bokkal liggéey bi ak way juri donga yi ak donga yi ñoo am mbégte di leen yëgal bu sub alquran bu ñuy waajal ca daara ja ren di première édition bi xale ya mokkal fas yéene tari alquranul karim te seen kanam way jur ya ak waroom xam-xam ya ak kilifay diine ya ak kilifay aada ya jàpp nañu ko ren ajjuma 1er juillet 2022 Touba marché Guédé arrêt sareet yi jëm bitigu Seydou 14h nag ca la programme bay tàmbali xale ya danañu tari alquranul karim bu ñu noppee jëwriñu daara ji dana jël kaddu gaaral leen liggéey bi bu noppee sant mbooloo ma soññi leen bu ñu noppee teg ca kaddu buy juri donga yi bu ñu sëlmalee timis nag sëriñ bi sant mbooloo mi soññi leen ñaanal leen yewi leen ñu ngi koy yëgal mbooleem jullit yi taalibe yi xarit yi soppe yi dëkkandoo yi wëlëre yi ak am ci jàmm yi di ñaan ku teew ca bis ba laqi ci ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barke Xaadimu Rasuul barke sëriñ Daaru Asan Njaay xamle alquran day tax cam sa xeebu doon kuñ naw day dalal xel ak ab xol ful sa jëf ya may law yiw alquran a gën waa meew ceebaloo ca tex day ñor karke ak ngëriñ ya di géej dootu nëx te dootul fer alquran de ak leeram raw na jant ngir day sar moom guddeeg bëccëg foo jaar jàll doo dajeeg ay lor alquran a gën ci yóbbal ku jóg di sàkkuy ndam kuy dagaan pajuk aajoog texe feek texeeg fan jëm alquran goreel na ku koy jàngaleeg ku koy jàng ak ku am sa doom di ko jàngal mu boole leen sàng alquran damay ñaan buur xëy ko def ci sa biir xol may xalam ca ay kéemaanam di way ca ak mbaaxam la qualité fait la différence.